asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yëpp di siyaare ñëpp di baalu àll ak ñëpp tey baal àll ñëpp ñaan sunu borom boole nu baal boole nu jéggal te boole nu ci xaaj ba jëriñ ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mi nu santoon ñu jëfe ndigalam mu nangul nu ci coobareem ndax sañu nu koo bañ waaye nag moom borom yërmande la borom jéggal yërëm nu rek lanu ko sant ak bëgg noo dimbale kon nag ginnaaw may nanu kàttan gu ñu ko defee nan ko ñaan mu nangu ko ba am njariñ jox na ko ndax koor it dafa bokk yoo xam ne nii ponk bi lislaam boo ca bàyyi sa jullit manqué na te di caa bokk te bari ay njariñ lool nag yu bokkut ak li la ko yàlla sant ndax def woor leen ndax ngeen ragal yàlla la wax te ragal yàlla mu ne sute dugg àjjana mu ne sut lu baax te ragaloo yàlla kon nag ab joxañ la aw yoon la waxoon mën na si caa jaar ba àgg ci yàlla mën caa jaar ba dugg àjjan mën caa jaar ba am la nga bëgg kon nag bu la yàlla xalale aw yoon ne boo jaaree ci yoon yi da nga agsi ci man war ngaa sant yàlla te yoon wa la ca nekk ci ay pakk ay nga fexe ba dindi ko yomb na nag ndax sëriñ bi it ñu ngi koy wax ci bayitam yooyu mu defoon muurum koor defaloon ko bu taalibe yëpp mu ngi ciy wax ne koor bokk na ci njariñ ye bokk na ci la wax ci njariñ mooy dana la fegal gàcceeg tey ëllëg dana fajar na sawara itam te yaakaar naa ab jullit nit sax la ñuy wax loolu rek la war a daw gàcceeg tey ak gàcceeg ëllëg te sëñ bi nee na am na ci koor nee na it ku ko def yàlla nangu ubbil nañ la sa bunti àjjana te duñ ko tëjati wax na it ne ku ko def ba am nga ñaari mbégte kori gi ak mbégte dajeeg sa borom kon kuy làmbu lu wér a ngoog lu baax a ngoog loo xam ne ku ci ne ku ci jaar da nga am lu baax te sëñ bi itam ñuy wax rek wàccoon ak nun ndax mi ngi koy wax ci xutba bi da ngeen di xeñtu yàlla di ko gëstu waa ko jëm ci moom tey daw lépp lu di caaxaan ak i neen te dëkk tuub ndax yàlla loo tooñ boo ko tuubalee te tuuba gi dëgg ci yow mu jéggal la te ci tooñ rek lañ dëkk tooñ sunu morom tooñ sunu borom kon nag bu ñu la wanee ne lii boo ci jaaree boo ko defee sunu borom jéggal la war nañ ci góorgóorlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a texee di ci nit ñi mooy ku dugg ci koor ba génn dese bàkkaar bu ko defee duuti set ba mbukk ndax ab raxasukaay la ab sangukaay la ak sippukaay ci bàkkaar la ku ci dugg ba génn dese bàkkaar nag ne du too taxali ko moom kon yàlla musal ci loola te koor rek ni ci nit di mel it noonu la yàlla bëgg ci jullit mu mel ko ba faaw du yomb sax waaye nga di ko jéem jeexiti koor war naa am jax ci nit yi ay weer ci sàmm gi ci wax lu la leerul ci jëw rambaaj yàqub der dafa bokk ci li nga xam ne ci bàkkaar yi gën a mag la te gis naa nit ñi ci koor ñu ngi koy moytu luñ man nag noo ne lu war a jëm kanam la ndax nit lu mu gën a daw lu bon rek lu baax di ko gën di jege lu mu gën a jege lu bon it lu baax di ko gën di daw te lu baax rek am jaay tey am ëllëg nu amunu lay itam ni ma ko daan waxee rek mooy Sëriñ Tuubaa ku muy sa bunt ciw yoon waroo am lay ndax mësta noppalu mësta noppee di wax mësta noppee di jëf ñuy gis ngir bëgg a dimbale nit ñi nii rek la ko daan waxee di soññee mësta dël nit ñi dara lu yomb ci àdduna day wax rek ne la yoon yi boo ci jaaree li nga bëgg mën ko am yoon yi boo ci jaaree rek loo dajal yaa ko fàggul sa bopp kon wàcce na léegi rek lañ bëgg a yombal lépp ñaari baat ñett ñu yombal lépp te doomi sëñ Tuubaa yi da nga daan dégg ñu di ko wax dégg naa ci làmmiñu doomi sëñ Tuubaa mu ne ñaar sëñ bi nee na ku la ko yombal moo la ko xañ te daa ngay àdduna ak àjjana ku la ko yombal moo la ko xañ ndax ñoom ku leen xamoon seen dund gépp dañ koo jaamu yàlla di ko ragal yàlla di fër di tiit te yaakaar naa lu waaye jege-jege ñoo la gën a jege sëñ Tuubaa gën laa xam ne nañ cee jariñoo bu ñu doon noppalu ñu noppalu ginnaaw cooca lañ nekkoon di ko dëelee bu ñu xëyee benn bis yombal lépp te lépp yomb na ñu ngi bëgg a nax nit ñi te sëñ Tuubaa kat neewoon ne bi mu wootee ay mbooloo yu bëree wuy si am na ci ñoo xam ne ñëw nañ ba agsi xam li ko tax a jóg ñu ànd ci ak moom dem di woote ñooñu du ñu réeral kenn am na ñoo xam ne ñëw nañ ba agsi waaye xamuñu lu ko tax a jóg dellu di woote ñooñu ku leen topp da nga réer am na ci ñoo xam ne agsi wuñ sax pënd bi rek lañ seen mu paam li ñu dëpp di woote loolu nag mu bari ñooñu ko ànd ak ñoom ci àll rek nga jëm
ñan yàlla musal ci loola. ginnaaw yàlla jox nañu nag ay kilifa yoo xam ne ni ba sëñ seeni waajur ak seen maam tegoon seen tànk fa lañ ko teg ba nëgë ni nañuy xool ci ñooñu rek te ñuy wax rek at mii atum sëñ Tuubaa la ci lislaam ci sakk ci lu ne ndax ci lu ne rek mbirum sëñ Tuubaa feeñ na ci ndax sëñ Muntaxa yaakaar naa turam àgg na fu ne ci àdduna ci jëf joo xam ne nii sëggal na ci sëñ Tuubaa lool bi ñëpp dogoo ci ne kenn du julli moo dogu ci ne day julli te bu ko defutoon lislaam dana ñaay Sénégal ay noonu rek la mën a def ndax bañ lislaam ñaayee Sénégal maama taxoon di dindi woon loola kon bu ko defaatee ni siggal nañu lu fiñ mën di woote ci lu baax it moo ci jiitu moo ci mujj ba coow yi am barki démb ci réew bi bu toon moom nag lu ne mën na fi xew kon ba sëñ Tuubaa di ñaan naan sunu borom na mu fegal njaboot gi balaa ak musiba moom taxaw na taxawaay boobu ndax bu ko defoon réew bi yëpp koy el kon nag dañuy xool ci moom ak fi muy teg tànkam ndax li muy wax mooy dem rek laa bëgg a def te su ma demoon ñu ànd su ma sañoon ñu ànd su ñu demoon ñu ànd kooku la noonu la dëkkee wax kon nag nañ fexee lam fa mu teg tànkam ñu defee ci teg suñu tànk rek buñ ko defee bu demee daan ñu yóbbaale ndax mag ña tegu tekkam rek fa la ko tànk kon amuñu lay nan góorgóorlu te xool li ñu jëriñ tey ak li ñu jëriñ ëllëg ñu teg ci suñu tànk te bañ a topp ay caaxaan bañ a topp ak caaxaan ay neen moom ci mbooy rek la ñu jëmee kon nag dañu góorgóorlu te sant yàlla bu baax ndax it waxtu wi daaw jamono xawoon naa metti lool taroon na lool tënk na ñëpp ginnaaw nitu àdduna rek boo mën tënk ni ñëpp kenn du génn xam ak sunu borom yàllaa ci wane boppam rek ndax bu neexoon sunu borom kenn du génn sa kër kenn du génn dëkk te defu ko bàyyi na nag sunu coobare bàyyi na nag sunu xel bàyyi na nag sunu wér kon nag nañ ko sant yàlla wér gi tànk yi ñu liggéeyal ko sëriñ bi bu ñu ko defee liñ bëgg tey ak danañ ko am ñoo ngi sant ñëpp di jéggi baalu ak ñëpp tey ñaan sunu borom mi man aar nit bàyyi na fi ba teewaat ko na ko déwén te lépp nag di jëf ji sunu borom nangu te def li njabootu sëñ Tuubaa tey ëllëg ñoo ngi jëwal ak jéggul jëf waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatu